Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, nous le nuit bas. De nuit, monsieur le ministre des Finances et du Budget. De nuit, monsieur le ministre du Travail. De nuit, ses collaborateurs. De nuit, son beaucoup de députés. Président, je suis venu ici pour vous dire que mais, sa yar ak sa teggine motax buma ñëwé di la nuyu waye nak ni affaire yi di démé ni suñ atul té lool lay déllu wat parce que dama yëkëti sama loxo man duma togn jamais duma togn dama yëkëti sama loxo ba nga sigi xol ma fokk ni bind nga ma la moindre des choses suma néla président yëkëti won na sama loxo pour ñu bind ma ngén rajouter ma ci lisi parce que amna ñu ngén rajouter ci lisi lumay wax rek yalla la ci cede ngén bayyi lolou bu baax dekk nak mom bo fa démé ñuy maté signal sey bëñ ba ñepp xamni am ngay bëñ té lolou la def buñu ñëwé ci li nga xamni mo ñu fi indi mudi sabotage bi am ci éducation nationale ak manque de rigueur bi lolou du enseignant yi lolou lañ bëgg mais ay manquement motax mo leni pousser à ce que ñuy grève goudi grève beuk dem na ba légui école privée yi sax dañu fess del parce que so bayé sa dom mu né ci public bi njang mu normal sax duko am té fokk na ni éducation mom ak santé kenn waru ko tiof da ngeen ci wara injecter lepp lo xamni daf ci wara dem parce que moy tax réew mëna dem ci kanam bo démé tiwaawan ci école yi table banc da ngay gis 4 personnes wala 5 yo xamne dañuy tok ci table ba ay volontaires yo xamne dañu fa nek ma ci nommé quelques rek ku melni Mansour Mané ku melni docteur Saliou Mbaye ku melni Cheikh Omar Sy ñooñu ba ci Cheikh Anne ñooñu nek ay jambar yo xamne dañuy dem di cotiser ku ci nek ñu sassa ni la défaral table ba yi nga mëna défar té bobu tu as fekk na tu as am maire am président conseil départemental mais tay buñu démé ba ñooñu jé sen xaar di défar ay table ba diko duggal ci biir classe yi ngeen yeen ñi ngeen xamni yeena gérer li nga xamni moy éducation nationale yeena ci wëra jitu bo démé ba jogo amna sem bu fa nek jogo ak mboro ay kilomètre yu bari la ku ci jang ba dé ég 3ème da ngay muju obligé jogé jogo di dem ba mboro di fa jang ji wala daru khudous té lolu fokk na ni jaadul war ngeen mëna fex élargir CM bobu à ce que ñooñu suñu démé ba égg 3ème ñu mëna continuer li nga xamni moy li leen déssé pour ñu def terminal ñi nga xamni moy enseignement décisionnaire aussi ñooñu ñu ngi joy tayit wax deug yalla dañuy jitu nit ci établissement jito ko fa ay at am sen CAP mais buñu leen duggalé fonction publique ané yoyu yépp nga xamni jotone nañ ko def dañ koy jël saniko feulé ci Allah ba té sen retraite 65 ans la amuñu retraite amuñu dara loolu war ngeen ci xol aussi ñi nga xamni aussi ñoy maître moy ñi nga xamni moy maître éducation physique yi ñomit ñom ak ñi rek ayam waxna leen ko jàngalé kat ak fajj kat ñoñu kenn ëpp leen solo ci biir am réew ñoñu war ngeen mi leen mëna xol parce que ki nga xamni tay parce que bo amul wër gi yaram lepp lo xamni yaang ko wara def do ko tal pour def ko té sport wala éducation physique fokk na ni lolou dina dimbali élève bi bu baaxa ba nga xamanté ci ni wër gi yaramam dina gën di améliorer wu ñooñu nénañ amuñu benn motivation ci li nga xamni moy hiérarchie sax hiérarchie bé la nek B4 du moins té lolou fokk na ni jappelé wul kenn wala nga wala mu motiver ko pour à ce que mu xey di man di dem parce que tamit di son li nane fecc yalna dem amul fenn tu awone aussi amna nouveau lycée buñ fa tek bo xamni pratiquement trois rek mo fa né mais amul table ban amul benn mesure d'accompagnement bo xamni tay ji lycée bobu war nan ko mëna ki benen bi ci dess moy lycée Ababakar Siba fexé len mu am mu nek lycée technique parce que ku ci bëgg def lycée technique ties ngay dem wala fanena té tu awone nak mériter na plus que ça ngén baye ci xel je vous remercie.
musuma gis li jaxle won na lool ci sama xarit bi nga xamanteni ni ndoxum city daf ko sonol won lool waye bima deme ci pharmacie al maktoum bam jox ma ci savon yi oh xawna fa yeexa dem way xolal ma sama xarit bi legui yaram bi mo ngi nesnesi motax xibar bi dal duma ko neub kep ku ndoxum city sonol lool fexel ba dal di jot ci savon pharmacie al maktoum yi nga xamni baxna ci yaram di defar satin waxuma la dara sax waye yeen ñi nga xamne seen yaram da fay xassan wala seen deru yaram di xoup des fois sax seen yaram di guiné ay pitti savon yi pharmacie al maktoum di jaay mo ci gaaw daf koy dindi ba sa yaram di nesnesi te li ci gëna neex nak mu di savon yu am qualité la sa yo jéxalé mën nga ko amat da ngay dem ci pharmacie al maktoum nek ci douane grand yoff numéro téléphone am di 77 604 0771 savon pharmacie al maktoum yi dal disponible na partout au sénégal ak sax ci douane bitim rew mbokki seen jaxlé jéxna ak savon pharmacie al maktoum yi ndoxum city mom jéxna ci suñu yaram jaara ma pharmacie al maktoum.